Jambar production cosaan te ñëw anu jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News Albourakh TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen ko defalee saa su ne yaakaar naa ni ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci journée bu am solo muy le 5 avril fële ca arène nationale ak Albourakh Events Albourakh production mbokk yi ñu wooñu ci grand combat royal combat boo xamante ne àdduna bépp ñu ngi koy xaar waaye nag dafa am koo xamante ni dafa nekk champion ci làmb marque fi empreinte am toog ba benn moment mu bàyyi ko fi dem bitim réew ba mu demee bitim réew toog fa lu yàgg xam ni xaalisam mu ngi ci làmb ji ba tey mu defaat benn retour bu am solo waaye retour am boobu bi mu ko defee digganteem ak Dame Sène ñu bari dañoo yaakaaroon ni moom Pape Mbaye waroon na mën a ñëw perte repère bu bare ci làmb waaye keroog njabootu làmb yëpp gis nañ ni Pape Mbaye ndoxtu bëre bi ba tey mu ngi ci moom waaye nag jàngoro yëpp dajaloo nañ mu jël Siteu kam fi jël moom la fi réew mi ñëpp bàyyi muy Doudou Sané ñu nuyu Pape Mbaye bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi su ko defee ñu wéyal waxtaan bi Pape ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. onze billah bisimilah ginnaaw bañ sant yàlla jël si bi gërëm suñu ñaari waajur bu baax Baye Jili ñu ngi lay séggee di bëggee site bi Jambar ak Albourakh ñu leen siyaar bu baax waaw di bëggee waa géej yooyu ñëpp nag waaw di bëggee waa école moo faram di ñaanal sama papa di ñaanal sama yaay yàlla na yàlla yërëm leen xaaral àjjana Cheikh Tidiane sama mag ak ñi fi jógee ñëpp waaw di ziar Matar Ndiaye sama grand yàlla ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana bu baax moom tamit waaw maa ngi sant école moo faram bi yëpp nag dirigeant yi di ñaanal suñu papa moo faram suñu papa Pa Saka Dior yàlla ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana barke Seydina sallallahu alayhi wasallam maa ngi gërëm dirigeant yi di gërëm staff yi di gërëm mbër yëpp waaw di gërëm président bi waaw di gërëm sama mag Tafa Mbaye grand Zal Oni di gërëm grand Cheikh Sarr Bara grand Modou Faye bu Pape Mbaye xam nga maa ngi koy nuyu baax Assane maa ngi koy bëggee di bëggee Mara champion bàyyi itam bàyyi léppam ndax man ndax Cheikh Super Diaw ndax école de moo faram li mooy géej way di bëggee Mamor sama xarit sama doom day yaa di bëggee sama xarit sama doom day tamit ñi sama combat moo tax ñu jóge Espagne ñëw kon maa ngi leen nuyu baax di leen siyaar di bëggee monde entier di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp salam ba jili bi nga nekkee Espagne ñaata at nga def foofu ak ci ban moment nga xam ni war nga war a mën a retourner waat jël sa xaalis ci làmb wala def carrière ci làmb ban moo la ci indi waaw man ba may tukki dem di tukki moom pour dem pour toog waaw da fekkoon tukki pour dem pour toog rek kon damay dem bu yàgg ndax yaakaar naa à part Balla Gaye fii mbër ñu ko mën a tukki géej way depuis 2013 laa gënoon dem tukki yàgg na lool di dem ak a ñëw damaa dem corona bi téyam foofu loolu moo tax ci ma toog foofu mais nekku ma woon pour toog foofu quoi oui nga dem toog yaa ngi doon suivre làmb di xool ay mbër di cibler ay mbër di xam ne ñii kat bis ma làmb boolee ak ñoom mun naa wane sama bopp ci ñoom waaw ñun ay mbër lañ li may wax sajur rek dañoo jàng bëre fi jàng bëre jotee lañ jàngee bëre waaw ba ñaan waaju jëlee ñu wuti ñaan waaju tamit ñëw teg am ay grand frère yu doon bëre nekk si làmb kon li may wax rek man supporter laa woon Sadio moo ko supporter Sakho Dior numéro 2 ak supporter Balla Gaye numéro 2 moo ma dugal si làmb tey kon ñun ay supporter lañ woon suñu grand nekk fi nekk ay grand ambulance ay Fifth Sen ay Amady ay Mame Cheikh ñuy roy si ñoom di jàng si ñoom bëre ba tey yàlla suñu borom li mu def ñu def ko tey bi nga ñëwee léegi ñaata temps nga def fii Sénégal non yàgguma fi ay une semaine la ak loolu wala yàggul de waaw yàggul de waaw est-ce que yéexoo ñëw non yéexuma ñëw man damaa bëggoon toog foofu sax ba ñu suba lamb ji ma ñëw mais dama am ay kilifa ak staff yi na ma ñëwal xam nga nit ku ne day am sa yow cër waaye dañoo am sama cër moom dama bëggoon toog ba ñu suba ko ma dem bëri ji est-ce que xam nga kon ci li nga dugg ki nga jël xam nga ko waaw man maa ko jël xam nga ku ko jël kay xam nga ko loo xam ci moom waaw xam nga jeeg moom bu yeewoo këram jël indeem jël kiyoom soo maasee dem maasee xam na lu muy dugg voilà man xam naa lu muy dugg de te incha allah lamb ji dinaa dugg bu doy incha allah ci kaw Doudou Sané dinaa dugg bu doy yóbbu lamb ji Doudou Sané xam nga xam naa ko bu baax lan nga xam ci moom waaw contraire moom ma xamul dama ko xam ne champion man nangul ko champion xam nga doomu aadama nit boo ko nangul champion mënoo ko daan waaw man dama ko xam nangul ko champion waaw mais moom xaw ma nangul ma sama champion njabootu làmb wala amateur yi de manière générale li ñuy communiquer yëpp yaa ngi koy dégg ci combat bi waaw non man du ma wax si public làmb wala mbooloo làmb li may wax rek soo xoolee sajul ñi xëy liggéey ñoo xëy di am xaalis ñi daam ñu xëy liggéey am ñuy toog si kër gi di wax rek ñi wax ma kenn mu leen tere wax nañuy wax man l'essentiel mooy jëf lay def te dinaa jëf incha allah bu neexee suñu borom Doudou Sané nekk koo xamante ne yaakaar naa ne gis nga parcours bi mu def ci làmb mosagul dégg mu ñëw nga jël ko jël bi ci lan nga ko teg ci gàllaaj ci xaalis bee bari ci lan nga ko teg wala bëgg a bokk ci làmb moo tax nga jël waaw mooy làmb rek ñun si làmb lañ nekk mooy li may saju rek ñun si làmb lañ nekk waaw ku bëre 21 combat boo calculé si Doudou Sané dara wala nga calculé dara kon nga bàyyi man 21 doon am 21 yëpp boo leen dajalee mooy Doudou Sané waaw léegi moo tax ma jël ko nag xam nga lañ soo bëggee raw sew da ngay def lu kenn deful waaw moo tax ma deful ma bëgg lu kenn deful incha allah bu neexal sa borom moom champion la man ko champion am mais champion moo ko fi jëlee seetaan nga kalaafam bi mujjee ba seetaan nga sama kalaaf bi ma fi mujjee jógee yow seetaan nga ko
dafa yàgg nag yow calaf bi nga bëre mise à jour nañ ko ba indiwaat yeneen calaf. moom xanaa moom mise à jour basam dama lay wax rek yàggul de yàggul si calaf yàgg say morom ba mu si dugg ñëpp dañu amoo fa dara lu ma jël ñëw amoo fa dara ba may bëre mobile 2 ñu leen noonu keneen ak keneen noonu waaw man damay bëgg di bëre combat yu mel nii combat tay ngay dee Sadio moo wax nee naa sama paree si bii nañ ma jox beneen tay ngay dee wax naa ko bàyyi keroog nee naa ko joxam beneen avance punkal wat avant combat bi di jeex joxam beneen avance punkal nga xool ragal ma leen adversaire bi mu jugee moo la sut moo la ëpp dayo mun naa ni sax moo la ëpp doole muy Serigne Ndiaye 2 mais keroog gis nga bi mu ko jàppee baat ak tontu Serigne Ndiaye daan na ko ci mbapat def na nu nekk mais keroog bi mu ko jàppee daf ko duma daan ko est-ce que yaa ngi jël repère. waaw moom ñi mu bëreel yëpp combat yi mu bëreel ak ñooñu ak moom duñ benn ñi mu bëreel ñëpp nag moom ñi mu bëreel ak moom bi mën naa leen jàngal bëre ñi mu bëreel ñi mu bëreel ak moom bi mën naa leen jàngal bëre ak moom bi mën naa leen jàngal bëre Sané mu nga ko jàngal bëre waaw bokkuñu dañu bokk soo waxee sa akulaay tax man mu bokkuñu déet man kay xaw ma fi mu toll nii boo xoolee sa akulaay tax man maa moom bokkuñu waaw bëre moom mun naa ko jàngal loolu mun naa ko assuré moom yow yaa dàq bëre du fuuf ba koy may maa ko dàq bëre fuuf foo teg loolu dama ko dàq bëre moo tax ci nan nga ko dàqee bëre ci naka dama ko dàq bëre bokkul man lépp laay bëre man lépp laay bëre du Sané day bëtt day fësate day caxabal day xeex ñetti kilo bëre la yor man lépp laay bëre man lépp laay bëre yan ñetti kele ñett la yor xam nga ko bu baax ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nga ko bu baax non barabar xam nga ko bu baax jël jarul wax ngay xaw ma ban kele du Sané moom kele bi moom fekkee ci mbapat bari nañ ko ñetti kilo bëre la yor man lépp laay bëre te man lu mbër bëre ànd na ma bu ko neexee sax mu roof si ngemb li mu roof si 6 jaas yi indaale ko ak sémiñ maa ngi koy xaar du Sané la wax bu ko neexee ngemb li mu roof si ay jaas kon looloo ci ngemb li laa jëm non dama ne bu arbitre soufflé bu ko neexee mu roof ci jaas la wax ñu xeex jaas mooy ca lang ci ngemb la ko jëm ngemb li na ci roof man lu mu bëre ànd na ma bu dul Sané lu mu bëre ànd na ma bu taxee bu xeexee lu mu def arrangé na ma ni ma taxaw samp jaaga xeex ak moom man may góor yàlla xeex ak Doudou Sané bu lamb jaa nga xam xeex bi ku mus a def ak moom wari bu lamb jaa nga xam ne góor ëpp ma fit ak ëpp ma jom bu lamb jaa incha allah keroog moom mbul waaye dama bàyyi keroog mbul da koo dóor man ñoom ñëpp kenn si man kenn si man Pape Mbaye man ñi ma lay tuddal ñii ñëpp dañ la sut man Pape Mbaye daal xaw ma lan ñooñu ngay wax ñëpp kuñ si boole maa ngi suñu nekk boo ubbee si sama kaw da nga fekk ma nekk si kawam ñooñu ñëpp nag da ngay jaawale ngand nit ñi dañuy jaawale ngand ak doole dañuy jaawale nii la musa mel nag fit gi moom nii la musa nekk ci moom kay déggul ma la kaay dee rek da koo ñeme moom bu lamb jaa ngay xam incha allah bu neexee yàlla su borom yàlla na yàlla defal jàmm defal ñu tawfeex rek moom dafa jàpp doom la moom Doudou Sané moom dafa jàpp benn xale benn doom la ma jàppee mais ba lamb jaay jàmm mën a xam incha allah bu neexee su borom est-ce que lu mu def ci làmb na boo ñëwee du la def gone waaw ba lamb jaay jàmm moom dafay wax mel ne que si que moom adduna bi lay waxee ba lamb jaay jàmm incha allah bu neexee moom arène nationale waaw baax na fa mu jëm moom gëj dafaa dégg mu ñëw waaw baax na man mi toog 4 ans bëri mu arène nationale ñoo bëri ak ñu fa bëri nag adversaire yi nga amoon ak kii nag bokkul adversaire bëri moo ko dàq bëri Dame Sène moo ko dàq bëri maa ngi koy dégg maanaam Pape Mbaye bu mu xeex na ñoo si bëri moom lu ñu jëm du am dara incha allah buñu jëmee si xeex du am dara bu ñu jëmee si bëri du am dara incha allah gis naa la nga takk gant xeex gis naa ngay utiliser rapidité gis naa ngay utiliser pare pour jël coup yu mel noonu loolu da nga koy préparer ci làmb ji da nga koy yóbbaale man sama combat bi laa jël coup man combat yi ma bëri 21 combat yi dama jël coup man maay mbër bi dàq jël coup moom na xam loolu Doudou Sané liggéeyantuma ko sax ci coup moom nee na dalay may mën na may adversaire ak ku munti doon dóoral 10 moom benn bu dal la ñaan yàlla moom ñi mu bëri kenn dóor ko moom adversaire yi mu bëri kenn dóor ko même moom day teel rek ba dóor kenn ko xeexul lamb day teel rek ñoom teel ba kenn jël ko dóoru garga de waaw loolu lay dóor teel la dóoru garga de loolu teel la loolu ay laaw la ay teel la rek ay laaw rek boo xool dóoru Serigne Ndiaye de lamb laa la xeexul lamb ak bëri lamb xeexul lamb dafa ko gis lamb day teel ba dal si rek dóorul Boy Jaxaw ñooñu ñëpp dañ leen dóor ñooñu da leen dóor ba jékki-jékki xool di leen suuf ñooñu ñëpp ay dóor teel la da leen dóor ñu jébbalu waaw non ay teel la mais dañuy xeex dañu bëri moom mu bëgg xeex day xeex incha allah mu bëgg bëri day bëri incha allah bu neexal sa borom journée le 5 avril yaakaar naa ni Guédiawaye nag ñi ciy bëree dañoo bari macha allah ci wàllu mobilisation ci retour ci wàllu làmb lan la ñu fas yéene gis ci yow parce que nag sa combat bi passé am na lu ñu gisoon ci yow nga dem toog Espagne lu yàgg ñëwaat lan lañ mën a xaar ci Pape Mbaye waaw man li may wax rek Baye Ndiaye mi tëgg combat du ma gën a gore man Baye damaa gere ak moom mu tëgg ma Baye Ndiaye damaa gere ak moom te Baye du ma gën a gore dama gere ak moom xuloo ak moom naka da nga war a tëgg écouteur moo faram mu xam ne li ma ko wax dëgg la waaw dama gere ak Baye kon Baye tëgg sama kon Baye du ma gën a gore incha allah 5 ñaata combat fam 10 combat fam ñi bëri grand combat ba suuf kenn du ma yóbbul dara incha allah buñ sumay koy sat nit kenn du ma si kaw ba suuf nag ñi saaga Modou Lo ba suuf incha allah nit du ma yóbbul dara muy si mbooloo muy si animé stade bi muy si confiance muy si lépp incha allah bu neexee sa borom waaw ñëpp a ñëw géej incha allah soo xoolee bis bi nga xam ne géej ñoo ko fonk géej ñoo ko bëgg waaw gis nga zone bureau bi waa géej gis nga dañoo ñëw teew fii ñëpp ñëw teew gars yi bàyyi seen liggéey bàyyi seen lépp sama gars yi jóge ba Espagne sama combat kon lamb ji ñor na waa géej way te li may wax Sadio rek déri ñooy bëre la 5 incha allah déri
ay samp ñëpp ay der lañ géejee mais ñu gën a nekk ay der ñooy bëri la incha allah. kii sa ginnaaw laajal ma ko moom mu ñëw fii lan la mën a apporter. waaw kii sama waay la lii courage la nga am combat nit ne damay ñëw nga def ko ay caaxaan mu ñëw. waa ji dëgg ay ñoom jabal contact sama combat yëpp ñoom doon jabal contact voilà. non ñii moom Doudou Sané leen ëpp. waaw yàlla si yàlla yóbbu ak jàmm rek incha allah. ñii moom waroo leen di tudd sax di tudd. waaw mooy loolu xam nga li ñuy wax rek lamb rek lamb moom ku nekk boo amee combat fa nga yaakaar fa ngay dem li ma ko woon Sadio rek wax ci jarul muy bëri maa ngay seetaan mi ngi retraité di wax rek man wax ji du bëri amaana tey sax amaana émission bi mooy sama dernière émission wax ji du bëri waaw mooy digul ma la wax waaw xam nga ne kii maa ko dàq jëf man wax waruma man jëfam war man maa ko laaj man maa rëy la maa wàcc aéroport maa wàcc aéroport ne Gris ak Douce man maa rëy la man sama boppam Pambaay maa ko jël waaw maa ko jël te ñu ngi koy xaar incha allah bu neexee su borom lan ngay wax amateur yi yow ko jël waaw di wax amateur nañ ñëw foofu du sa yoon waaw kay nag amateur yëpp li ñu wax dégg naa ko li amateur yi wax ak ñi supporté Pambaay ak ñi supporté Pambaay li ñu wax yëpp dégg naa ko dama kaa def façon ndigg tax ko sama ndigg mi ngi nii fas sama ndigg li ñu wax yëpp laa def façon ndigg te nañu yónni yàgg nag Olof Njaay loo bëgg ñu bëgg a jàppal bis li yàggul mi ngi ñëw na amateur yi ñëw na àdduna yëpp ñëw incha allah samay supporter xam nañ kuy Pambaay bu baax a baax a baax waaw nañ ñëw sol rafet woowu ñu kenn ci violence woowu ñu kenn ci coow waaw dañoo woo ñëpp sol rafet incha allah bu neexee suñu borom ñu dem arène nationale incha allah bu neexee suñu borom ñu ngi ko sa waay xaaral tuuti mu ñëw waaw dinaa ñëw ci yow dafa ndànk sa yaram daa tàngee xaaral tuuti xaaral léegi ki nga xamante ni nag moom sa nit la sa gan la moom mu ñëw jugee ba Espagne bëggoon naa nag bu dee ñaari kàddu la sax mu wax ko pour que ñi nga xamante ne ñu ngi Espagne di seetaan làmb ñu ko parce que làmb nag am na fu mu toll quoi Yeah, listen, this is just something for the international fans, yeah? We've been following Pap's journey for a while. He's well renowned in the UK, in Spain, and we've flown over here with Divine Timing just to see him perform. So the most important thing is that we want to see him. He's been training very hard in the camp, yeah? And he's ready for his opponent. So all we want to see is him leave his heart on that sand, and that's the best that we can hope for from any fighter. Inshallah, everything goes bueno bale maa ngi nuyu sama gars yi nekk Espagne xam nga di bëgg ñëpp di wax ñun lamb ji moo tax ñëw fii ñun amoon nañu billet bu yàgg mais dañ ko bàyyi lépp xam nga xaar bi si Pambaay bi xam nga ndax ñu Pambaay ñu ne moom dañoo yàgg combat bi passé rek daanaka entraîné ko fii ñu ñoo nekk ndoom foofu di ko liggéey te gis nga lu mu si am victoire la si am comme maanaam lamb ji nekkul dund saan dafa am doole amul doole lamb ji du doole si la mais mental tamit si la di bëggee sama gars yëpp kii champion la kii borom baax la kii bu ko yàlla fay xolam lu mu bëgg si lamb ji si moom la barke Serigne Saliou espagnol. Habla español. Para eso en español para todos los fans. Mira, venimos aquí especialmente con Divine Timing a 5 de abril en el estadio principal para ver al Pap, el futuro y el corriente campeón. Todo va a ser bien, inshallah. maa lay jaajëfal bu baax. waaw xam nga woote waaw maa ngi woo nag waa Guédiawaye ñëpp nag autorité Guédiawaye yëpp Pambaay mu leen woo waaw Ahmed Aïdara dafa maa woo def geste bu nice waaw Ahmed Aïdara dafa maa woo def geste bu nice ñu ma Pambaay sa combat sama combat la Ahmed Aïdara kon ñu ngi koy woo bu baax Père Diaw ñu ngi koy woo ñu ngi woo Malick Gakou bu baax a baax bu ambulance ñu ngi koy woo bu baax waaw ñu ngi woo Fatima Sy bu baax a baax ñu ngi woo Grand Modou Faye ñu ngi lay woo Grand Modou Faye ñu ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si bis bi Modou Faye Pàq Karo ñu ngi koy woo bu baax di woo waa Pàq Karo di woo waa Difoncé ñëpp waa Zinu Mbaye ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax waaw Ablaye Dor ñu ngi lay woo bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal salaam Sara Thiam ñu ngi lay woo Sala Thiam mécanicien ñu ngi lay woo bu baax Ousseynou Touré waaw ñu ngi woo commandeur yi bu baax a baax Mor Wara ñu ngi lay woo sunu maire ñu ngi lay woo ñu ngi lay ñaanal jàmm di la woo si bis bi waaw di woo képp koy borom seret di woo képp koy fan si Pambaay rek ñu ngi lay woo grand Ablaye Ndiaye bu yaakaar grand Ablaye Ndiaye ñu ngi lay siyaar ñu ngi lay woo si bis bi waaw ñu ngi nuyu grand bu baax grand Cheikh Sarr waaw di nuyu grand Bara waaw di nuyu Serigne Korsu di nuyu école de moo faram yëpp nag ñu ngi leen nuyu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm Goro Fall ñu ngi lay woo waaw ñu ngi nuyu Ngelum di nuyu staff yëpp Mawa Bara Laay Gunaas Amady Malal ambulance ñu ngi nuyu école de moo faram yëpp suñu mbokk mbëri sama mag yi sama rakk yi maa ngi leen siyaar di la ñaanal jàmm mbëri Guédiawaye ñëpp ma woo pour jàpp si contact yi mbëri Guédiawaye yëpp nag suñu ñëmee dañuy juum waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm waaw di leen autorité nag man Guédiawaye laa dëkk dama bëgg ni ngeen taxawoo Sa Thiès ni ngeen jàppale Sa Thiès ngeen jàppale ko Pambaay ni ngeen jàppale Balla Gaye 2 waaw ngeen jàppale ko Pambaay waaw ñu leen woo drapeau Guédiawaye la ñuy bëri nag mosu ñu bëri nag gis suñu bopp si waa Guédiawaye pour autorité Guédiawaye yi nag jàpp si mais bis bi dañu bëgg gars yi jàpp si incha allah bu neexal su borom ñu ngi woo ñëpp la Diop ñu ngi lay woo président Guédiawaye football club ñu ngi lay woo baax a baax yow la Diop waaw di la woo si bis bi waaw di ñaan yàlla su borom ma ñu ndam
yàlla defal ñu jàmm ñu ngi woo supporter yëpp nag waaw ñu ngi woo supporter yëpp nag di wax lamb ji bisu mbégte la amul ragal na ñëpp génn ñu dem incha allah daan jox saakas mu daan ñëpp doon daan incha allah bu neexal su borom waaw ñu ngi woo waa Espagne ñëpp nag waaw di ñaanal ñëpp jàmm nag di ñaanal ñëpp salaam waaw wol ba ñu leen woo baax a baax a baax jërëjëf yow Jambar production cosaan te ñëw anu saala tan tapir